هذا الكرم نورا لذي تقلم وحبا لعبدك الذي لم يرج في ذاك وزي سوى سفير الجسم زي مغدك يا ذا الخدم واصرف إليك قلبه ولا تزل مقيمه وخطا ذنبه فإنه ذو ندم والتكفي كل ردى واملا فؤاد هدى وفينا ثم هدى ارجم حسن المختم يا من إذا ما قلت كن لأيما أمر يكن مجيب دعوتي يكن بجائز تقدمي أجيب دعائي يا مجيب وفي الذنوب يا خريب وفي لكل من ينيب بالمصطفى المعظم وصليا وسلما هدد أرض وسماء عليه يا من أزما ومن إليه ينتمي تقبى من يوني الأيدغان يقي سخر رمضان أتقي ساري القرآن بسخت أحمد المكي ولن مريد يقي خادر المريد تقبى قلبك مريد مقدام أحمد المكي يقي توبك الوزيم أقدرت جيدار العليم من فوق كويس مرام تتوب أحمد المكي بيقوى مكة بوال وخل سالم أكبوال تمينير تكوال يتوب أحمد المكي بيقي بارك بطار نيب نيو بنزيار تندفي سيساقي خيار يتوب أحمد المكي بيقي كيف برخان akaki kefa birkilaan sëriñ bi may nu birkilaan te topp Ahmadul Makki bi yàqi kefa deqale ku saña naan ko deqale te yàlla bul fa yàqule mag doomi Ahmadul Makki bi yàqi kefa deqale yéen yàlla bul fa yàqule jaay Ahmadul Makki yàqi maama feer ngaay ak ñapalaay ak la ñu ngoy fegal na juuti ako ay mag doomi Ahmadul Makki yàqi waa Daaru Salaam yàqi waa Daaru Salaam ak kii Madinatul Ummaan musal nu xaajal mi malam xaajal ko Ahmadul Makki yàqi waa Daaru Minan daaru yi fi kulli zaman lu fi nootoon bi lafzikun nootil nu Ahmadul Makki yàqi kër ya nga amoon ak gaay baax ya fi newoon sëriñ bi may nu lan yaroon ak li fi Ahmadul Makki bi buxatin mubaaraka te moo di Jurbel daaru ka tewere ka nu ñambe ka wone la Ahmadul Makki wat képp soobee say cosaan cey du si gën gi maamulaan ku nu siyaare yal na naan ci géej gi Ahmadul Makki ci daraja yi waa Poroxaan ak ñafa watoo alxuraan daqal na koy kantaka naan bam sore Ahmadul Makki ci Baxara ak saaru xawaan daxal fi jàng alxuraan ak tëgg gëm gi ab dana daani fi Ahmadul Makki ci darajay saaru duhaan daqal na képp kuy doxaan góor ak jigéen ñu dib sayaan bam sori Ahmadul Makki ci darajay saaru baram daqal na waaje njabaran ba waaju soppam nasaran bam sori Ahmadul Makki ci darajay saaru bayan notal ñu fonkal ñuy bayan ñii la xasaayu nawetaan ñu topp Ahmadul Makki Seex Bamba di añee ceeb di reere sos di naan ca kaas ya gën a fees bun tollo naa te bun rus noo gaay Ahmadul Makki te bunu yàgg ngirum bilees di wati jaa di wati los
kun tollu naate bu nu ruus ijaay Ahmadul Mbàkke moom Musaa Ka amul doole ju jëf te bëgg a am la gaaya jëf moo tax mu sax si way sa jëf di tagg Ahmadul Mbàkke soror ya yëpp a ngi taxaw Allahu akbaru ca kaw léegi ñu nodd ko ca kaw di woote Ahmadul Mbàkke Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba Xaadimal Mustafa tamati Bamba moo si weyar ba weyar kurel ba ci mbootam ak daam xalima ak daala ray bi daa are ca aada dundal ca lislaam te gina gën baay te moo gënit yaay yal na ko def baay fa walla yang maam am ko gënug ñeex moo gën amuk ceex yal na ko maam seex boroog safang mbaam lislaam yal na ko dundal yal na ma dundal ku ne ko dundal kanaawam ak jaam yal na ko duy moom yal na ma duy moom te duy ma ndam moom ci jàppa kay raam yal na ko fal moom yal na ma fal moom te duy ma ndam moom ci darajey daam ku may wayal daam ma may ko ngalam ku ngeen xamul daam daama di Bamba ku may wayal mbaax ma may ko ay taax ku ngeen xamul baax baaxa di Bamba ku may wayal geer ma may ko waloor ku ngeen xamul geer geer di Bamba ku may wayal waay ma may ko ay may ku ngeen xamul waay waaya di Bamba ku may wayal noor ma may ko ay or ku ngeen xamul nuur nuur di Bamba ku may wayal njool ma may ko ay tool ku ngeen xamul njool njool di Bamba ku may wayal taar ma may ko cig taar ku ngeen xamul taar taar di Bamba ku may wayal taar ma may ko cig taar ku ngeen xamul taar taar di Bamba ay ku may wayal waay ma may ko ay may ku ngeen xamul waay waaya di Bamba ku may wayal ki ma may ko ci lima ku ngeen xamul ki ma di Bamba ay ku may wayal sama ma may ko nix ma ku ngeen xamul sama di Bamba